daal jox ko réew mi kenn du ko fi def man buñ ciy teg Ousmane ñàpp ma ànd ak Amadou Ba damay lànk waaw Sénégal kenn du ko asaaloo ñoom nañ ko xam nañu ko xam seet koo xam ne kii il est présidentiable ñu teg ko ñu ànd ak moom ñun ñëpp ñu élire ko buñ ko defutit et que les Sénégalais sont très lucides et très politiques maanaam wópp rek yóbbuwu leen boo nee wópp defe ne Sénégal yi dañu lay taas dañuy lànk am na certains par exemple journalistes yu may dégg quand tu les entends tu as envie de t'enterrer dans la terre tellement ils disent des conneries te ils se disent d'abord très proches même de l'opposition boo leen déggee da ngay waaro et j'en ai entendu des journalistes yoo xam ne kero mais ils prônent ñi théoriser coup d'état barke sëñ Touba maa ko dégg ñi théoriser fi coup d'état ñu ne bu waree nii il faut un coup d'état xam nañ li muy jur pays yi fi def coup d'état yëpp fan lañ dem ay journalistes ñoo ko wax père yaa ma leen gën a xam ay journalistes ñoo ko wax ay journalistes mais grand Goumbala il faut cesser ce que vous êtes en train de faire waay bàyyi li ngay def tamit ci ñooñu waay sa manipulation yi bàyyi ko tamit waaw d'accord sa manipulation yi ngay def nii sa manipulation yi ngay def nii bàyyi ko yàqkat nga yaa ngi dàq yàq waaw dama ne sa manipulation yi ngay def bàyyi ko defuma benn manipulation journaliste yi man mais yow kay waxal ne jàppale sama candidat bi rek waxal ne jàppale sama candidat bi moo gën sa wiiri wiiri yëpp waxal ne sama candidat bi jàppale leen ko moo gën Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu wax Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu wax kay loolu wàcc daal ci gën a gaaw keneen fi ne wàcc daal ci gën a gaaw si wàcc n'est pas là c'est Déthié Fall d'accord keneen néew mais wàcc moo daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii Ele vai checar. bu ñu àndee gagné bu ñu àndut Macky Sall battre nañ te gis naa fi ñoo xam ne ci investiture ya la ñu dawoon gerte ba léegi ñu génnaat di dikk dégg nga nañu bàyyi seen waaw ma ne seen égo yi nañu ko denc président de la république kenn la war a doon du doon ñaar gis naa fi ñoo xam ne ñi déjà il se croit président déjà te xam nañ ne ministre sax mënuñu ko doon nañ bàyyi seen caaxaan yi bu leen Sénégal ànde ñoree nañu ànd benn góor waxoon na ma ko en 2012 ne ma Moustapha Niass ak Tanor bu ñu àndee ñu watee leen xam ne réew mi leen ñor bu ñu àndut ñu bàyyi leen ñii fi ne nag nañu ànd te bàyyi seen caaxaan yi ak di raser les murs de la présidentielle à midi xaw ma à minuit am na ñu bari fii mu ne ñëw nañ fi wóor na ma ne jaay seen bopp moo leen fi indi ndax bañ defee investiture yi ci yeewee ñu ci bari dañoo mer ndax investiture ñu dem léegi nag ñu ngi ne ñoxeet na ndox buy sax nañ bàyyi yooyu président benn la war a doon Sonko est actuellement le chef de l'opposition na ko ñëpp jàppale nekk ci gannaaw toute l'opposition keneen ku fi wut dara yi doo fi am dara ndax tekkiwoo fi dara keneen ku fi wut dara yi doo fi am dara ndax tekkiwoo fi dara keneen ku fi wut dara yi doo fi am dara ndax tekkiwoo fi dara keneen ku fi wut dara yi doo fi am dara ndax tekkiwoo fi dara keneen ku fi wut dara yi doo fi am dara ndax tekkiwoo fi dara keneen ku fi wut dara yi doo fi am dara ndax tekkiwoo fi dara Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu wax Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu Déthié Fall moo fi ne keneen néew mu noonu wax kay loolu wàcc daal ci gën a gaaw keneen fi ne wàcc daal ci gën a gaaw si wàcc n'est pas là c'est Déthié Fall d'accord keneen néew mais wàcc moo daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais daal ci gën a gaaw ñàpp donga fi d'accord ku leen di élire fii mais loolu laa bëgg a xamal na ngeen ko diffuser nag largement ba ñëpp dégg ko waaw non sincèrement nag booy neexul ba neexul mais man aw ma benn yaakaar ci Sénégal daal aw ma ci yaakaar chaque jour am déception chaque jour mu am déception. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di like vidéo yi gars yi du leen wàññi dara quoi di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boo xam ne comme ni ma leen koy faral di waxee rek lépp lu jëm ci wàllu ngóor a daal ku yàlla nattoo nga am ci jafe-jafe jokkool ak Serigne Moustapha Mbacké incha allahu rabbi sa aajo dina faju mais day ñaan tamit day listixaar jël leen numéro de téléphone bi moo nekk noonu gars yi pa Goumbala mi yàlla dafa dogal
man dama ko doon suivre quoi, mais démb bi ma ko déggee mu wax sama xel dafa dem automatiquement ci waxam ju njëkk ja dèjà yaakaar naa ne gis ngeen ñaari vidéo yëpp quoi. man nag ay mbiram li ma ci xaw a def ay ree lenn kase la quoi mooy premièrement yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko moom mi nga doon wax ne moom moo fi nekk dafay nekkatul quoi maanaam yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko moom nekkatu fi ba tax nga war ko mën a remplacer Déthié Fall ne Déthié Fall moo fi nekk keneen nekku fi. beneen bi mooy dégg naa la ci sa biir wax nga ne buñ fi naree teg xuusmaa ñàpp yi yow jaral na la nga dem ànd ak Amadou Ba léegi nag man li ma bëgg a xam foofu tamit mooy ndax dangaa génnee Amadou Ba ci xuusmaa ñàpp yi yow nekkati yow ci xuusmaa ñàpp bi gën a rëy ci nga nar a dem jàpp ji yow bu fekkente ne nii jàpp nga ne ñi fi nekk ay xuusmaa ñàpp lañ Amadou Ba moo nekkul xuusmaa ñàpp bi kon nag yow yaa ngi juum parce que xuusmaa ñàpp bi gën a mat mooy iPhone Dubaay boobu noonu quoi. wala yow da ngaa jàpp ne maanaam candidat wu Pastef fi ay xusma ñàpp lañ wala maanaam Bassirou Diomaye Faye xusma ñàpp la wala Guy Marius Sagna xusma ñàpp la wala El Malick xusma ñàpp la parce que bu fekkee yow dem nga banaan yow buñ fi naree te xusma ñàpp yi nga dem ci Amadou Ba cela veut dire que yow kon yow xàmmeewoo xusma ñàpp yi kon Déthié Fall nag man awma lu ma koy wax vraiment parce que comme nee nga moom moo fi nekk keneen nekk fi garaawul mais nag na nga xam ne ka nga njëkkoon a wax moo fi nekk ba léegi mu ngi fi na la leer loolu moom na leer sa bopp bul yaakaar mukk ne Ousmane Sonko daf fee nekkatul ba nga bëgg a changé di fi nekkloo keneen ku dul moom la fi yàlla teg te ci kàttanu yàlla moom la fi yàlla di teg incha allahu rabbi xaw ma nag lan moo la surumle ci Déthié Fall ba nga changé sa décision ci ku sell gi te nga bàyyi Serigne Saliou Gueye mi ngay xas ak di ko yàq lu mel ni xamee kii patriote la voilà. soo amee beneen position bu bokkut ak bi nga jëloon assumer ses responsabilités nga jël sa position mu leer naññ mais Serigne Saliou Gueye moom bu ko taxal quoi seen yi ngeen nekkagu ci na leer parce que affaire yi dafa jaxasoo mais li ma leer ba leer ma mooy seen yii ngeen nekk seen njuj njaaj yi Serigne Saliou Gueye nekkagu ci te tant que mu ngi ci fi mu nekk ñun dañuy nekk fi ñu nekk mooy ñun ku ñu nekkal la te Serigne Saliou Gueye mi dafa nekkal askan bi waxuma dafa nekkal patriote wala dafa nekk Ousmane Sonko de dafa nekkal askanu Sénégal ca fa mu toog moo tax ñun askan bi ñun tamit dañ koy nekkal fii sa yii nii bu ko ci boole boo amee beneen position bu bokkul ak bi nga njëkkoon a yor assumer ses responsabilités garaawul am nga ci droit mais nag na nga xam ne ka fi nekkoon ka nga doon wax ne moom moo fi nekk keneen néew fi mu ngi fi ba léegi jugeegu fi quoi waaw donc bëgg a bàyyi si xel. parce que dafa mal ne yow instant bi rey nga Ousmane Sonko ba sol nga ko ba fas yéene koo jaare patriote yi moo tax nga utal ko moroom nii fi mu toll nii utal nga ko wujju ba wax ne kooku rek moo fi nekk keneen néew fi te Ousmane Sonko nga waxoon moo fi nekkoon keneen néew fi xam nga yéen tamit seen problème kenn mënu koo régler vraiment man comprendre ma quoi nan nga mën a waxee bi candidat bi moo fi nekk nga xëy suba bëgg a changer waxaat beneen candidat moo fi nekk keneen nekk fi keme ah teena waa trop ngi xew ci réew mi kenn mënu ko wax bàkki Serigne Ablaye Diop Xaas lii chaque jour qu'on dort qu'on se réveille y a de nouveaux dossiers quoi nit koo xam Sénégal daal xam naa ne xam ngeen Kanye West dafa bëgg a tabax benn dëkk boppam boo xam ni maanaam dëkk bi dafay ëpp Paris 4 fois xam nga kooku buñ ko jaayoon suñu réew mi mën na koo tabax ci loolu mu bëgg noonu biñ ko jaayoon sax ñu mën ñëw seddu ku nekk jël sa wàll xanaa dinañ am ku nekk sax ay côté 1 milliard wala mu jege ko CFA jar nañu jaay réew mi def fi mu toll nii gisatuma sama bopp quoi. waaye ba tey ba ñoo commencé du ma denc di leen présenté Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah. li nga wax mooy dëgg. kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li. borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla. garab bi day faj 15 maladies. te na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk. doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. muy ndoxam siti hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram
te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari. macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëcc aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la. waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum mooy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu nag xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi set na sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul kenn dootu leen ko présenté muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek incha allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju mais day ñaan day listixaar mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju kon jël leen numéro téléphone yi mu ngi noonu ci suuf.